waaw asalaamaaleykum mbokk internetu Légende TV Ngoundiane te ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy Grand Yoff seet si benn champion bu mag Mayakor ginnaaw bu mu amee combat moom ak Thiatou Bambara combat bi amoon coow Mayakor daanoon ko ci 4 appuis ñu dem seet si Mayakor mu wax ñu demaat aussi ci Thiatou Bambara waxtaan ak moom Thiatou Bambara wax aussi mais Thiatou Bambara dafa wax ne moom daanuwul deful 4 appuis moom daal nanguwul victoire bi loolu moo tax Mayakor yi woote après ñu ne foo ñu waxtaan aussi ñu leeralaat aussi mbër mi kon tey la lépp nar a leer aussi parce que Mayakor am na ay vidéo yi nga xamante ne moom la ñu jox pour ñu wone ko vidéo yi nga xamante ne yaakaar naa 4 appuis bi leer na foofu après dañuy waxtaan ak Mayakor aussi ñu laaj ko lan la xam si combat boobu ak lan lay répondre ki nga xamante ne mooy Thiatou Bambara bu fekkee lamb ji dañ koy tegaat gars yi tegaat ko mbokku promoteur yi bu fekkee aussi gars yi nanguwuñu lamb ji ñu tegaat ko aussi yaakaar naa victoire yi mais après si kanam xam naa bu ñu waxtaanee ak Mayakor lépp dina leer Mayakor ziar nañ la bu baax. maa ngi lay delloo ziar Murit di la jox sa wàccuwaay di rafetlu émission bi di nuyu sama xarit yi fi toog yëpp mel ni Matar Ibra Adama Ibou Baylat ak Ousseynou waaw di nuyu sunu waajur yi bu baax a baax. Mayakor ñu lay jaajëfal bu baax ñu wéy rek di ànd ak yow ci émission lamb ji si nga xamante ne mooy Légende TV Ngoundiane te ñu lay laaj aussi dégg nañ aussi li nga xamante ne moom la Thiatou Bambara tontu ci combat bi nga xamante ne mooy moo passé récemment après la fête de Tabaski fale nga xamante ne mooy stade Ngoundiane combat bi am coow bu bëri aussi ñu ñëw seet si la aussi nga amoon victoire ci kawam ñu dem seeti Thiatou Bambara wax na moom daanuwul loolu lan nga siy wax. waaw moom xëy na ndeysaan dakaa jële surprise moo tax muy wax loolu waaye mën naa ne ci taakusaan bi daanu na ci ñetti jël ci benn taakusaan bi waaw ñetti jël Thiatou Bambara nee na daanuwul xam nga moom day constaté ne daanuwut mais mën naa ne daanu na ñetti jël parce que li tax ma wax ko moo de sama première action bi dafa def 4 appuis ñu demaat ba dernière action bi moo mel ni ku dama ka bëggoon wër nam bi ma ko fàqee moom mu rëpp bu mu rëppee def na fa 4 appuis waaw ma jàpp ci ngemb li bi ma ko xëccee bopp bi dafa tegu loolu 3 actions la. nee na boppam teguwul nee na boppam bu tegu woon dina jël sa loxo yëkkati ko te moom moo lay joxal boppam drapeau bi. man boppam bi tegu na ci suuf te man jóguma arbitre laay xaar arbitre moo soufflé ma doog a bàyyi jóg moom dafa sonn avant yooyu yëpp day wax rek. waaw d'après les vidéos yi nga xamante ne moom nga ñu jox vidéo yooyu aussi yaakaar naa gars yi buñ ko seetaanee dinañ xam ndax moom def na 4 appuis wala deful 4 appuis te vidéo yooyu la yaakaar naa lépp leer na si vidéo yooyu Thiatou Bambara nekk aussi champion bi nga xamante ne aussi kenn dootul ne table talam yow tamit nga nekk champion bi nga xamante ne yéen ñaar yaakaar naa lamb rek ngeen di def ngeen tase coow li am li ma bëggoon mooy bu fekkee Thiatou Bambara dafa daanu yaakaar naa waroon na nangu daan jël bi yow bu fekkee aussi arbitre yi aussi ndax nee na arbitre yi nee nañ dem nga ardo 7 fois est-ce que loolu am na. non loolu amut en tout cas dem naa ardo maximum ay 5 fois wala 6 waaw mais xam nga règlement lamb dafa am yow mën nga naaj nga dem ardo mais dinañ la faj xool yaa ngi miir mën nga bëre wala mënoo bëre. man de miiruma laaj na ma mën nga bëre ma ne ko waaw ma dugg ci géew bi di yëngalaat samay supporters bu fekkoon ne maa ngi miir wala du ma mën a bëre kon loolu du ma ci fekk action yëpp nag saa yu ma demee ardo ñëwaat damay fecc yëngal samay supporters arbitre soufflé ma bëre mais moom fu muy jaar du foofu. du foofu de. mais est-ce que aussi lamb ji amoon na temps parce que daa mel ne lamb ji yàgg na. lamb dafa am temps règlement moom na dem jàngi règlement fes yéene xam lan règlement lamb nu muy doxee. mais mën na doon champion te xamul règlement waaw ndax ni ngay def boo fexee doon champion noonu nga war a def ba fexee xam règlement lamb
mais règlement bi 15 la 30 minutes la da ngay bëre 15 minutes ngeen dem repos tuuti ñëwaat bërewaat 15 minutes. mbaax moom est-ce que loolu amoon na ci lamb ji. non si am na 15 minutes yi. ba mu matee. gars yi arbitre dafa soufflé mu dem ma dem ay quelques minutes ñu woowaat ñu ñëwaat bëre commencé waat yeneen 15 minutes yi moom dafa mel ni moom xamul làmb to arbitre du benn arbitre moo fa ne woon ñetti arbitre CNG mu nga fa CNG xam na lu muy arbitre bu baax waaw mais bu fekkee ne moom dafa xamul règlement wala sonn bu mu sonn moo tax ne mënatul bëre moom na xool beneen méthode mais pas muy tilimal victoire u jàmbur man dama ko daan te ba muy ñëw dafa ñëwul pour bëre dafa ñëw pour dóor waaw bu ñëwoon pour bëre kon jëbal naa ko ay mbokkam bu yàgg. mais moom dafa indi lii yow nga indi lee parce que moom dafa indi xeex yow nga indi bëre. xam nga lu tax ma indi bëre ndax dégg naa gars yi naan yow mën nga dóor mais lu tax yow keroog dóoroo. non man li tax dóoruma moo di dañ ma dóorloowut moo tax mais boo xoolee maa ko njëkk a dóor te dóor naa ko dóor yu dal moom amul gar. loolu dëgg la parce que ci sama interview maak moom maa ngi koy naan pourtant moom moo Mayakor moo njëkk a dóor mu ne ma waaw dama ko bàyyi mu dóor ba pare après ma doog ko indi sama bopp daal. waaw boo gisee day rafetal rek xam nga nit en tant que mbër du la jox kanamam ngay dóor. mais moom ñam na la de. waa ñam na ma. loolu boo gisee ñam bi moo di. parce que plan bi ma ko tegal la. moom à part dóor bi mënul dara day sóob rek day wax rek. mais yow li nga def noonu est-ce que loolu wóor na yow Mayakor. non loolu wóor na. yow nga ñëw aussi bàyyi nit mu lay dóor yu métti yooyu aussi ngay naaj ci est-ce que loolu boo amul woon doole. yow di nga dem ba miir te boo miiree aussi est-ce que yow mënoo def KO. xam nga li waral loolu. moom mën na dóor ci bëpp nit ñi waaye dóor dafa am point bu ñuy dóor waaye moom xoolut boo xoolee bu ma taxawee ak moom mënuma dóor mais bu ñu jàppantee lay dóor hyperkill te dóor bi baaxut sama kanam mënoo wax ne fii dóor na mu dagg amut sama bakkan la xaw a tuuse deret bi génn ci sama bakkan mais amul fenn foo xamante ne dóor na ma mu dagg amut. yow sa bakkan bi moo doon kii. waaw bakkan bi moo doon kii xelli kii rek deret mais amul fenn fu ma dóor. waaw moo tax nag moom gaayam ñu ngi koy wax bu ko bàyyee muy jàpp sa ngemb ndax xamul ne moom xam na ne moom ñëwul pour bëre dafa ñëw pour dóor te man combat ba mu manti am mën naa xeex waaye dañ ma xeexloo wut moo tax ñemewu ma jër yenn risques yi man dañ maa yónni yàkkamte ma te erreur waruma. moo tax tam wane nga ko ci combat bi. ndax bi nga ñëwee aussi liñ la conseillé rek nga def. yaakaar naa. waaw mais loolu aussi à la prochaine fois man moom bu ma sañoon doog a defati. parce que tey buñ la conseillé li nga ñëw def ko ci combat bi bu fekkoon waa ji gën a efficace Thiatou Bambara mën na laa door fi nga xamante ne yow buñ la fa dooree wala yow préparé nga loolu avant. waaw loolu préparé nañ ko dañu ne combat bu nekk ak li nga koy bëree waaw ndax adversaire yi bokkuñu mën naa ne combat bu mel nii mësuma kaa bëree. ndax am adversaire boo xamante ne dégg nga signature bi suma juumul war nga ko dégg wala nga seetaan ko lu mu ci wax yëpp bëre beeg dóor beeg mais bëre la appliqué suñ demee ci dóor bi maa ko njëkk a dóor ñëw bëre ak moom ba daan ka kon lu mu doon waxu mbër la signature la rek. mais dóor boobu cokkaas la rek nga cokkaas. non cokkaasuma ko dama kaa dóor. da nga kaa ñam rek. bu la daloon nga xam. waa nga dégg Adja Thiat comment dirais-je Mayakor kon dañuy continuer rek yow ginnaaw bi ñu déggee polémique bi affaire yi yëpp gars yi di wax moom muy wax aussi loolu ban yëg-yëg nga ci am bi nga déggee moom mu def réplique sur la légende TV mu ne moom daanoo ko deful carte appui loolu bi nga ko déggee lan nga yëg. waaw foofu dafa am ñaari mbir yi ma jàngat. parce que maa ngi seetaan première interview moom xaw ma turandoom la. mu ne xaw ma am na nu mu wax bu ne jël du ma tilimal victoire jàmbur waaw mu joxe exemple. waaw mu joxe exemple waaw. mu ne bu xesee ba jàll du ma tilimal victoire jàmbur. léegi moom mu ñëw mel ni déggul wax jooju to je crois paa bi bu muy wax mu ngi woon toog waaw to dégg naa mu ne xaw ma ban année 2007 xaw ma laa dugg ci làmb
mais dafa foofu 2007 sax du 2000 2020 waaw man Reug Jordan laa bëree sama premier combat ren lale mbapat la 2007 bi laay doog a ngemb ci làmb dem bëre ji loolu mbapat la mais aren Jordan Reug ci laa bëree sama premier combat ren maak Ahmed Amar waaw kon mën naa ne njëkk naa kaa bëre wala njëkkuma kaa bëre mais lu muy appliqué du foofu yàlla seede na ko suñu demoon géej 10 fois du am benn jël Mayakor yàlla seede na laa Mayakor Caatu Bambara man na déggoo ma bëre de. de ndax gis naa bi nga ko xàndalee noonu booy bi def laa topp lu tax mu daw génn dafa bëreeg yow foofu de waaye ban bëre kooku di daw di rasu xanaa xamoo ne foofu yow maa ngi ko wër nomb taxawut mu daw génn na saako yi de on arbitre avertir mais ko loolu mu def noonu bindeelu boobu moom bu mënul woon bëre day daanu non maa ko topp action bi faw mu def loolu ndax man maa wëndeelu ci bëre kawam na de. pour wër ko nomb maa ko bëre loo faw mu bëre waaw dégg la de yaa ko bëre léew moom mais bëre na moom waaw to man foofu bu ma neexoon man naa réagir foofu parce que bi ma ko wëree nomb dafa daw génn ci saako yi mais arbitre avertir ko amul avertissement non non te man moom bu ma poussé ba ma génn mais arbitre du ko avertir parce que da ngeen a bëre ba génn saako yi Non, wala non. moom moo génn saako yi moom moo génn moo daw génn saako yi xoolaatal vidéo bi bu baax bokkul ak boo xamante ne moom moo ma puus ba ma génn arbitre ma ñëw arbitre jox ma avertissement les bale arbitre jox ko avertissement moom bi mu la poussé yow dañ laa jox avertissement te yow bi nga ko waaw te génne moom aussi moo ma puus ma ñëw arbitre jox ma avertissement léegi ma war a ko nombe windeel ko bi ma koy war nombe la génn saako yi arbitre joxu ko avertir te foofu def na fa kaat appi ak kaat appi bi nag dafa gaaw lool def bu na muy foofu teg la teggi waaw tànga bi mu muy Est-ce que teggu la ko def na teggi foofu kaat appi? non si def na kaat appi seetaan ko bu baax foo ko seetaanee non sama téléphone laa ko seetaane da nga ko téye di ko relancer waaw dama koy ralentir ndànk est-ce que yow man nga xam ne kii def na kaat Waaw, parce si. que image dafa gaaw man nga Image- man nga yaakaar ne def na kaat appi te deful kaat non si def na kaat appi parce que du benn site boobu rek a ko daa jëloon mel ni foofu seetaan naa ko ci sa vidéo bi nga waaw am na vidéo boo xamante ne wane na ko carrément ndax boo xoolee vidéo yi gën a leer yi ma la yónnee boo xoolee foofu day mel ni boppam laalu suuf mais beneen vidéo bu xamal la ndëm bi ma la envoyé boo xoolee bopp bi dafa leer nañ bopp baa ngi ci suuf si bopp bi dafa tegu ci suuf si moo da arbitre soufflé kat abi bi taxul arbitre soufflé de na nga xool combat bi nga déglu ko soufflé bi nga xool bopp bi ak soufflé bi bopp bi moo tegu arbitre doog a soufflé kon dinaa ko seetaanaat te bu ñuy monté kii bi yaakaar naa dina lépp dina leer ci écran bi incha allah dinañ teg combat bi moom dinañ teg combat bi en même temps ngay analyser combat bi gis nga moom bu fekkee ne dafa bëgg ñu jox ko revanche man nañ kaa jox revanche de ñun ragaluñu dara avance boobu du yomb de gars yi loolu goolal yàlla seede na ko laa la wax man pare naa pour bëreewaat ak moom suba tax mu xam ne dama koy jaar dama koy combat bi defaat bari na combat bi bari na coow daal non mënul ñàkk a bañ ba bari coow parce que sama dëkk la te man kenn du ma fekk sama dëkk yab ma mënul du am bu soobee suñu borom ndax lépp loo xamante ne war na ma ci dama ko ciy def waaw kon man moom day trompé wu rek mais na bàyyi victoire jaamur yu muy tilimal dama kaa daan jël bu leer nañ. pourtant turandoom wax na daal wax na ci yooyu lu bëri keroog yaakaar naa aussi maa ngi ko koy rappelé ci émission bi di ko naan yaa ngi def li sa turandoo di bañ loolu yaakaar naa moom nee na aussi tilimalul kii bi dafa wax dëgg te Caatu Bambara aussi champion la yow aussi champion nga bu ñu jógee si loolu aussi dañ la laaj Mayakor ginnaaw bi nga jógee ci victoire boobu noonu nga xamante ne moom nga am ci kawam yow fan nga teg sa bot ak yow lan nga yaakaar ne yow noonu ngay préparer sa kii prochain. waaw loolu moom sunu bët ci kanam rek parce que dafa jot ñu bëre sunuy morom wala sunuy gannaaw may ñu sens ndax mbor bu mu mënti doon mënoo jeexal say morom yëpp déedéet dafa am ci ñi ngay jaar rek pour yéeg waaw samay prochain adversaire yi nag bëri nañ lool. bëri nañ moom laaj na Cheikh Niang.
waaw loolu xam nga moom la concerné parce que xëy na Cheikh Niang man na bëre ak moom waaw mais man daal li ma gis moo di na bàyyi yooyu muy def man dama koy wax samay supporter ma ne leen gis nga man làmb bu ma mënti dem ñu dóor ma ba sama ngaam yi toj bu kenn réagir dóor naa nit daan naa nit ñooñu muñ ko kon luñ ma def nañ ko muñ man bañu ma ku ma daan dama koy nangu ma nangu ne yow daan nga ma dem defarwaat maag samay mbokk mais man lu muy def man góoma yooyu. daal yaakaar nga ne yow moom day tilimal. deuxièmement bi lamb bu mu jeexee man dem naa pour di ko encourager. mbokkam yi ñoo ma rejeté. loolu du sport. ne ma non yow bu fi jege demal. loolu moom du sport kon sama gars yi loolu ngeen def aussi yéen waa Bambara aussi loolu rafetul beneen yoon bu lu manti am na ngeen fexe ngeen dawal li ñuy wax ne li ñuy wax fair play ngeen dawal fair play parce que loolu mooy sport te sport yaakaar naa dafa war di boole buñ la daanee bul réagir bi nga xamante ne suba dañ koy reccu boo daanee aussi na nga rafetal comme ni nga xamante ne moom la noonu la Mayakor doxalee oui kon Mayakor aussi ñu lay laaj aussi yow ginnaaw moom bi mu laajee Cheikh Niang yow aussi est-ce que yow boo bëreewul Ngoundiane aussi est-ce que yow am nga say adversaires yi nga xamante ne fii lañ dëkk Dakar yi nga xamante ne yow boo leen suggéré woon tey est-ce que yaakaaroo comme prochain combat ñu mën nañ koo tegal. waaw bari na parce que boo xoolee sunu làmb mu ngi ciy wax maag Koña de combat la wala Boy Pire combat la Bala 3 yooyu yëpp combat la samay adversaire bari nañ lool mais gars yi ñooy moytu nañu bàyyi moytu bi ñu ñëw ñu bëre xamante nañ to làmb ji lu yomb moo fi amut waaw làmb amul lu yomb waaw gars yi ñooy ñëw ñu bëre waaw mais Ngoundiane moom mën naa ne sama adversaire bariwu fa wala amu fa waaw. ñoom yaroo baax ñu nga fa nag. non man. ñoom yaroo baax ñu nga fa puisque nee nga assurance doo bëreeg moom sa gaañ la. waaw assurance sama frère la. kooku yaroo baax mu nga fa Mbaye Faye mu nga fa. non ñooñu. Boylo aussi. waaw mais xam nga lamb. man ngaa bëreeg Boylo nag gaañ. lamb dafa am escalier. man li ma def ñooñu defuñu ko. to maa la koy waxaat bépp mbër Ngoundiane bu ñu jox adversaire yu Caatu Mbambara ñeme woo ko. man soxlawuma la. kon de doo bari adversaire Ngoundiane moo tax ma ne la est-ce que am naa fa adversaire képp ku ñu ko jox ak ku manti doon yow ñeme woo ko man soxlawuma la man sama bët kanam la ne man du ma geestu ñooñu de nañ ma dab. palmarès bi ma def ñoom defuñu ko man naa ne làmb lu ma jaralu leen ko. dama ciy dem ba jeex takk. pourtant Ngoundiane am na ay champion. yu bëree bëri ay talent zone talent rek a fa nekk. yow da nga laqatu rek mais gars yi yow tam gars yi. non laqatu ma de ñun xamante nañ de. maanaam laqatu bi mooy genre maanaam bari woo li nga xamante ne yow yaa ngi génn Ngoundiane di def foofu ay affaire mais yow xam nañ. waaw xam nga lu tax. xam nga lu tax Ngoundiane. parce que ñooñu bëgg nañ làmb waaye ñu bëri xamuñu làmb. ñu bëri xamuñu làmb ndax dañuy yàq làmb. comment. yow ñëw naa sa dëkk. war na def 3 ans. ñëw fa mbapat. waaw am na booy ba ma fa dajeel xaw ma quart de finale. Thiès la dëkk. booy bi moo ma sol ma mbot ko jël bu leer nañ ibu mi fekkee na ko. ñu jóg maa ngi sibile maa ngi samay gaay yi. arbitre jox ko victoire. baalu dañoo bañ kii bi. yàlla seede na ko arbitre jox ko victoire. loolu du yoon de. police a nga fa woon mais ma daw cumukaay li gars yi rawale arbitre bi mbër mi seey yàlla seede na ko te li ma lay wax sa dëkk la am. moo tax ma ne mbapat tundu Ngoundiane baax na. xam nga mbapat foofu noonu bu fekkee ne ñoom du ñu jël CNG comment dire comme ni ko gars yi di defee waa COSEM xam nga bu fekkee waa COSEM de Mbourouwaay la ñooñu dañuy jël comment dire dañuy jël ñi nga xamante ne ñooy. CNG Thiès. CNG boobu bu ñëwee aussi yaakaar naa ay faral ak yooyu yëpp du fa am. waaw moom te loolu aussi yaakaar naa mu ngi doog a am Ngoundiane. te yaakaar naa noonu lay continuer yaakaar naa loolu ngay wax noonu yaakaaruma mu amati Ngoundiane foofu noonu pour nga daan nit ñu bañ. man en tout cas li ma la mën a wax
moo di su ma nammee bëre wala ma bëgg a bëre dinaa génn ci àll bi dem bëre ji waaye pour Ngoundiane moom wax dëgg waxuma la du ma fa bëre de waaye comme lamb simple du bëri waaw. waaw Mayakor puisque temps bi mu ngi waaj a jeex aussi dañ lay bàyyi aussi nga waxaat rek ci maanaam lamb Ngoundiane bi ak li fa jot a xew temps yii passé parce que waxoon nga si mais dama bëgg nga jéem a sensibiliser waat population Ngoundiane aussi nga wax ak mbër yi nga xamante ne peut-être ñooy say naataango. waaw loolu xanaa ñu gën a takku rek gën a waxtaanaat ak fan si club yi ndax pour man ñun ñëpp ay doomu Ngoundiane lañu war na ñoom mën a organiser làmb biir Ngoundiane ñu ñëw bëre benn zemi du fa nekk te làmb bi du am violence ndax bu boobaa ñun ñooy xam ne ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay waaw kenn bu boobaa kenn du yàq ku nekk yem fi nga war a yem. waaw mais bu desee lu dul alxajaloo wala yii wala lee te loolu li ci ëpp moo di ñi koy def bugguñu sax làmb wala soboote moo tax ñu ñëw lii bu amee faay bu ndaw rek ngaay ñu ngi ciy profito di jéem a yàqal nit ñi te loolu doxut kon bépp mbëru Ngoundiane bu mu manti doon war nga toog ak say fans club nga wax leen lu leer nañ bépp fans club boo xamante ne am na benn koo xamante ne day yàq làmb nga wax ak moom même bu aajoo mu bañ a dem ci làmb ja waaw ndax pour man amul benn mbër boo xamante ne ba nga dem di bëri ji am kun bokk ci sa fans club yi kenn koo xamante ne ñëwul pour defar mais dafa ñëw pour yàqal la sa làmb te làmb CNG gars yi dañ kaa desee xam comme li ma wax sànq xamuñu règlement dafa am règlement sa mbër suñ koy dóor ba mu tax nga yàq sa làmb ba mu tax nga yàq làmbam yow yaay am problème di nga rus di nga jooy parce que liñ daan yi tegu ci kawam la dinañ ko daan dinañ ko sanctionné téye licence am reliquat am téye ko see xëj na ci waaw te bul xam ñaata weer wala ñaata at lañ koy aj kon loolu dafa jar ñu bàyyi ci xel waaw bëggu nit ki bu mu la poussé ci yenn yi waaw nit